عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مباكي ني توب دي ني باي خيل تي ايكول دي غانغل نيغي لين دي نيو نيغي لين دي زيارة نيغي امات مبكتي ديلي سوات اك يين تي قصيدة الشيخ موسى كامارا بي ني دون اندك يين دي اخيال حواء زارني عند الكرا تي ني دون تي اندك وا فرقة الاحمدية اك سيدة بنت مريم تيام topon ngeen ñu ci ñu tambali won ak yeen ci ghazal ba manam introduction bi mu don melal pitax mu rafet mom mu leen don melal melni nak daf ko abalon piri waye pitax mi djublu ci won way pitax djublu ci won deglu waye guddi djublu ci won deglu bat bu neex waye nak mi ngi ci djublu won jeneru ciofelam ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam djelna tam lol nak ci melal pitax mi ak façon joy yak namuko affecté ak ñewante bi mu am ci mom ba tax momit mu wañi ko diko joylé néna ba fajar xar té la dal di défé nak li ñuy tuddé takhallus ci way modi def nga ghazal ba paré nga doore ñew nak ci objectif bi li la taxone juk nak té la dal ni sempet nak dal di dugg ci nak ci way yenente bi sallallahu alayhi wa sallam motax mu doon wax ni da'ha wa sarim hibalaha li imam ahli allah bil itlaq فرد نادر من توب غام بيتاخ با ساي نيلو ياكو توب غام بيتاخ با سا غودي سانكو توب غام بيتاخ با فجار خار مو تين كو في باي نك تي جوبلو سي تاغ كيغا خامتيني ني موي نجيتال كير يالا تي مو فاي امام سي انديفيدي اك مبولوي كوكو موي سيدنا محمد كون نك مبوكي تاي واي وي داي دالدي اموب دانيل مو دالدي اكسي سي كيمي تاغ تي مودي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كون نك مبوكي ابوغين توبي ني اند wa firqatul ahmadiyya ak sayyida bint maryama cham reppetal rek dug ci bir qasida bi ci tag sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ghazal banam de waye mi ngi ci liñuy tudde itnab ci balagha ba legui dal tuddagul tur wi jabet mi ngi koy wutal ay dakental ak tur yo nga xamanteni ni turi cier la koy rangal xam nga ta daha wa sarim hibalaha li imam ahli llahi bima mu jewon ak yeen ba legui tuddagul tur wi dani li imam ahli llahi ci njital keur yalla li bil itlaq fardun nadir way tudagul tour yi ba legui de mi ngi koy etonabal motax muni dusturu hadratul ilahi wa babuha wa imamuha wa daliluha lisairi muni koku day moy constitution hadratul ilahi pelirien la ko def nak mudi ay hadara nekul ni ben hadara rek la fa yilif de nekul ni ben hadara rek la nek sen constitution de waye mbollem hadara yalla ya lani moy sen constitution sudon ab etat lay don muni yamul ci nek sen constitution de waye wa babuha moy buntab hadara yalla ya bala nga dug ci ben hadara ci mom ngay jaar wa imamuha wa daliluha lisairi moy sen jit te moy sen guide mi ngi etna ba legui de mun day juro iblisul la'in jala'uha wa dhahabuha dhikru an-nabiy an-nasir day juro iblisul la'in jala'uha wa dhahabuha ndamuk iblis gimi gelemele gaay yalla yi jalaaha lay muri lendam ga indi fa leer wa dhahabha tay dindi lendam ga zikrun nabiy an-nasiri moy tuddu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mumidi an-nasir way tuddagul tur yu balegi de ñune ko kan la muni hadil khalaiq nahwa hadrat haqqha malakan wa rusulan fi zamanin ghabiri walim binde fi nahwa hadrat haqqha jemelen ci hadrab dekk ba malakan ci malaka wa rusulan ak yenente fi zamanin ghabiri
ci jamono ju jall jamono ju meuna doon nekul ni jamonom rek de waye jamono ju musa ñew rek jamono ju meuna doon rek yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mo fay gindé té mo fay orienté mo xam ngay malaka mo xam ngay yenent ñi ne ko wa do tud turuy mune bayil ma joxagn len ko mune hadha alladhi ba'atha al-ilahu ila al-wara turran malaikatan wa rusul al-qahiri parce que hada ismu ishara la muni ma nga nele de waye moy ki nga xamni mom la yalla yonni ci mbolem binde fi te yenentou bu ci musa ñew dañ la yonni ci aw xet ci ben jamono waye mom nak dañ ko yonni ci mbolem binde fi te yonni ko ba faw muy njit ci malaika yi di njit ci yenenti al qahir yonne te modi sunu borom ñi ko wa gor gi doko tudd nak mu leer mu ne a wax ju ag ku ñorul xela ko mom bayil ma wok nga deg ba xam di nga ko xamé ca fama koy woyem deet kon nak sayda yeketil ñu deglu nuko gor gi woyé ba xam da nañu xam ki mi joxañam deet سيد العرب الكرام فانني بك مستجير من عيوب سائري كوكو موم كين رك لا مانا دون موي صلى الله عليه وسلم داخ موي سانغوب عربي فالعرب خير اناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم صلى الله عليه وسلم كون نك موم لاي وخال ورخ مونكو يا سيد العرب الكرام يو سانغوب عربي يوم تدمي فانني من شيخ موسى بك مستجير ci yow lay xetliku ci mbollem ayib buma lambo ma ngi xetliku ci yow ci ayib bobu ñu ni ko ak gor gi mbollem ayib nga wax de mu ne adako manul ki nga xamni zalat makhawif aw masawi mambi mutashabbisun abadan li nayl maasiri zalat deñal na ci barkem ma xawfi mbollem yi ñuy ragal aw masawi wala mbollem ayib yi mam ke nga xamni bi mutashabbisun ci mom la xalat yep di sax muni mani man nako ba man lu ko raw sax ya shafi'a thaqalain fi ddarain fasfa' bi mahwi sagha'iri wa kaba'iri yay ramu ñaari ndigi bop yi di ne te ginné di len ramu ci ñaari kër yi di aduna ak al-akhira kuko gëmul man gëmnako ba tax man jëlel sama intervention fasfa ramu ma bi mahwi sagha'iri ci ñu fasel ma samay bakkar yu ndaw wa kaba'iri ak samay bakkar yu mag ñu ni ko gor gi li nga ko yan bisul ba legi bakkar yu ndaw ak yu mag nga wax de bisul ba legi li nga ko yan mu ne xana xamo ki may waxal bisuko tisuko ndax mom kana an-nabiyyu wa adamu fi tinihi lal-laylu laylun wa lan-naharu bi-dhahiri kana an-nabiyyu wa
boba adama abul bashar dafa amagul boba adama nga ci digeunte ban ba ndoxma ñukoy moñte agagul la laylu laylun boba guddé amagul dé wala naharu bi zahiri beccak amagul muni koku ma lay indi wax pou varam ni mu tollu koku la zal wara bi azim jahika sayyidi fanajaw jami'an min bala'in shatiri ki nga xamni ci barkem la mbollem binde fi di tasu ci jaham la mbollem binde fi di laqatu pour mu xettale len te dana len xettali fa na jaw jami'an ñom ñepp ñu muccu mim bala in shatiri ci bala bu mu mana doon rawati na bala bo nga xamni sa yuñ ko gisee ak yow ni la massa muni koku malikun 'ala al-amlaki wal arsal wal aqtab kullun khadimun lit-tahir ko moy patron malaka yi doni moy bourup malaka yi parce que yenente bi du bour parce que yalla defu ko bour deful won bopam bour yenente lako yalla def def ko moy sangup mbinde fi motax da nga nan moy patron malaka yi di patron yenente yi ñu yoni moy patron khutbi ñu nek ay serviteur mom tahir tour la ci mom sallallahu alayhi wasallam muni kon nak nañu xam fi ñi yam ci mom man hadda anhu dalla an subulil huda fi ddin wa ddunya wa yawm al akhir man hadda anhu dalla an subulil huda fi ddin wa ddunya wa yawm al akhir muni mom ku wutek mom sanku ku wutek mom sanku sanku nga ci yoonu njubbi sanku nga ci diine sanku ci aduna sanku yowmal khiyam kon ken du wute ak mom ñu ko ya wax li muni mako wax te man nako wat wallahi lam tu'raf li ahmad ghaya tuduna turwa wallahi lam tu'raf li ahmad ghaya ismu mubtada'u nihayatun lil akhir ko watte duma lak li am ba am moy lam tu'raf li ahmad ghaya ken xamul dayab ahmed numu tollu ndax mom iz mubtada'u nihayatun lil akhir mom nihayatul akhir mubtada'u famay nit ñi yam fala mayam tambale motax muni mom ngeeneelam fa ngeeneelal nit ñi jexé fa la ngeeneelam tambale te ken xamul fuma yam motax muni lam tu'raf li ahmad ghaya ken xamul dayom muni maangi watati de te duma lak ci wat gi wallahi inna allah a'ta ahmad ma lam yanalhu kullu 'abdun shakir nako ci yalla mom mi ko bind yalla mom a'ta ahmada mo jox ahmad sallallahu alayhi wa sallam ma lam yanalhu kullu 'abdun shakiri lu mu joxul ben jam te gennewuma ci jam ba nga xamne ma nga sax sax ci diko sante bes bu ne buñu tudde ko shakir ak lu la yalla jox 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 lamu la jox tuuti la par rapport ak limu jox sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon nak mbokk yi qasida cheikh musa ngogu di akhyalu hawa zarani 'inda al-kara ñi don ci andak wa firqatul ahmadiyya ak sayyida bint maryama cham di len jeglu njoom tay ak recc recc ak manke manke yi mu donon sen mbokk ibrahima cisse jingé ma dig len dajé benen yoon ci benen qasida bu cheikh musa ci école de gangel والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته